ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci ndigalul Serigne Abo Mbacké xalif Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké waa fondation Xidmatu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké njiitul Cheikh Ibrahima Sall jëwriñ ak mbooleem jëwriñ yi mu seqal liggéey bi góor ak jigéen ci réew mi ak bitim réew ñoo am mbégte di leen yëgal màggalu guddi Kazu Rajab ga ñu baaxoo at mu jot ngir du ca fàttaliku seen jamono seen Serigne seen soppe Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul altine bëccëgub ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru rajab guddik ñaar fukki fan ak juróom ñaar tombeeg ñaar fukkeelu fan ak juróom ñett ci weeru février 2022 ci Touba mosquée gannaaw kër Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ca wet ga féete Saloum Cheikh Ibrahima Sall nag di soññi boppam di soññi mbooleem jëwriñi fondation bi góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew ngir jëwriñ ju ci nekk soññi ñamu jiite bëgg ñëpp maase feddali seeni laxasaay yokkaat seeni pësteef ci jàng alquranul karim jàng ay xasida istighfar ak salatu ala nabi def ko addiyee Serigne Touba ñaanal ca Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké borom xéwal yi ñaan jàmm ci réew mi bisub màggal ga nag bu ñu xëyee 8h du matin ca la ñuy tàmbalee jàng alquranul karim di jàng ay xasida di togg ay bernde 14h nag ñu julli bernde gaaral benn exposition bu mag ci dund ak jaar-jaari Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké akub liggéeyam ak yërmandeem ci bindee fi sun borom yi waaye bu ñu noppee itam nag danañu fa gaaral taxawaayu fondation bi tolluwaayam ak i mébétam lim jot a weesu fi mu toll ak li mu dëkkmal bu ñu demee nag ba 22h ci guddi kuréelu fondation Xidmatu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké dañuy fanaanee jàng xasida ba asamaan set ñu doog a sant soññee ñaan yëfi mbooloo mi Serigne Ibrahima Sall nag di soññi boppam di soññi mbooleem jëwriñ yi góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew képp ku ci bëgg ay leeral mën naa jokkoo ak Serigne Ibra Sall 77 257 00 78 soxna Mame Marème Sall 77 247 61 18 wala Serigne Abdoulahad Mbacké 77 203 35 17 noo ngi ñaan suñu borom defal nu ca jàppandal ak ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké Serigne Fallou yàlla ko may ngeen ji cër mu daa fekk musiba ak balay fanqolor Serigne Fallou mbaaxam nga gàcceel na taw bu ñuy tànn tànneef ya mooy féete kaw Serigne Fallilou Mbacké Bamba ko yar te it moo ko jàngal ba xëy def ko mbër Serigne Fallou jaayante tey jëf ndigal liggéeyal Serigne Bamba moo koy bégal Serigne Fallou baayam ba moo dib sangam mu jaayaat ñu réelam ga ngir wut ngërëm Serigne Fallou day jaamu yàllaa ko roy yonentam ca pëste fu yéeneem jërëy Serigne Fallilou Mbacké Bamba ko duy mu doon bambulaan feesa yiw duus ya rëy Serigne Fallilou am jaloore ki ndam xel ak xam-xamam diine ngor duñ ko jam Serigne Fallilou way ko daf may bégal jaloorey borom ndam ya jar naa biiral Serigne Fallilou baax la wet mel ne xar te buy sàmm diine ngoram mel ne gar Serigne Fallilou waa ji mel ne géwél di yalwaan pajuk aajo mooy bay jagal Serigne Fallilou màggalam gi ku ñëw ne wér gudd fan aaro ndog bum ko gaw la qualité fait la différence